dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah dalee nag jàmm ci AGT News. Amadou Sall ibnu Macky Sall ña ngi koy xaar ca parquet financier. L'Observateur nii la xëy yëgalee ñu convocation doomu njiitu réew ma woon moom Amadou Sall yéen kaay booba dikk ci leen koy toppee bokk na ci mbiram bon de caisse fukki milliards compte NCA bu société Woodrose Investment Ltd. Journal booba noppi ca loola yëgal ñu itam leneen lu pôle judiciaire financier sumb muy enquête bi soxal rapport Cour des comptes bi ñeel nin yore woon alalu réew mi diggante 2019 ak 2024. journal booba ne procureur financier Alioune Abdoulaye Sylla jokkoon na ak dig yooyele enquête ayu bés bii danañu ko ubbi te enquête yooye L'Observateur nee na bu nu maywul dana daaneel ñu kenn foogutoon ne danañu daanu ndax ay hauts fonctionnaires yu occupé woon ay postes yu stratégique yéen kaay ba ne ku maywul bi lépp enquête dana sulli seeni mbóot ak seeni looxoor keneen ko ay mbóotam sulleeku L'Observateur ne mooy Ismaïla Madior Fall booba lépp journal it dikk ci enquête bi soxal mbiram contrat bi ñeel tabaxuk centre d'accueil pour enfants ak centre de surveillance pour bracelet électronique Cheikh Gaye directeur général société technologique consulting service TCS ma ngay tuumal tuuma yu garaaw Ismaïla Madior Fall ca booba lépp yéene kaay xamle ne 250 millions maanaam ñaar téeméer ak juróom fukki millions la ko ministre de la justice ba woon laajoon ngir mën a jot ci contrat wu booba lépp marché mu ne nag gannaaw ba mu ko laajee 250 millions yooye moom 50 millions xobet maanaam juróom fukki millions la yëkkati indil ko Ismaïla Madior Fall ci bureau te nee na loola nag dafa am seede ndax ba ma ko koy jox maa ngi ko joxee ca kanamu directeur des constructions Mohamed Anas El Bachir Wane moom Cheikh Gaye directeur général TCS mooy wax ba tey mu ne ba ma toogeeb diir Ismaïla Madior Fall daf maa takkali pot taxawuma temm ngir ma jox ko ñaar téeméeri millions yi des waaye loola mu ne daf koo lànk ndax bàyyi ba mu waroon a jot daa yéex lool mu ne loolaa waral Ismaïla Madior Fall wëlbatiku delloo ko juróom fukki millions am ba nuppi nag ne ko bàyyi bi moom dama koy annulé toj yooya am ci alalu réew mi jamonoy Macky Sall ca yor bi Waly Diouf Bodiang ma nga cay wax naan crime de torture détournement de deniers publics ak yeneen ñaawteef yi amoon ci nguurug Macky Sall kenn mënu ko bàyyee noona nee na it am réew mënta dox bu normal ànd ak i criminel yoo xam ne dañoo moom seen bopp ne ci biti kon ñoom ñépp Waly Diouf Bodiang la mu bëgg mooy ñu teg leen loxo la war ca ñoom yépp yoon def ko ñeneen ñu am lanteeg yoon libération ne mooy ñi doon yëngu ci mbiram trafic de drogue yéene kaay booba di ñu wax lépp ci mbiram waaj dirim journal bi ne ci ginnaaw restaurant Lunch Bar bi nekk ci corniche des Almadies ndeke réseau trafic drogue bu mag moo ca làkk woon yéene kaay bi ne loola nag ay doomi France ki doomi Sénégal ñoo ko sekk fukki plaquette ak ñaar yu hachis journal bi ne OCRTIS teg na ko loxo ca kër Ousmane Diatta ñu gën ko xam ci Sunjata moom moo yoroon bërëb ba livreur am Maguette Pathé Gueye yéene kaay bi ne moo doon gérer commande clientèle VIP moom it yéene kaay ba ne daanu na maanaam teg nañ ko loxo niki comptable ak gérant bu waay dirim journal ba ne drogue booba nag ñu ngi ko doon nëbb ca ay mbànd France la doon jóge ñu jaarale ko ci conteneur groupage journal bi ne booba lépp réseau trafiquant de drogue nag moo doon jox boîte de nuit yu baree bari drogue bokk na ci ay boîte yu nekk ca Almadies centre ville ak Ngor libération wëlbatiku dugg ak ñun ONAS office national de l'assainissement du Sénégal ne ñu DCMP ak ARCOP fere ne nañ ONAS mooma ci marché gré à gré maanaam marché yaama neex bu toll ci fukki milliards ak benn yu teg juróom-ñetti téeméeri millions ak ñaar fukk ak juróom booba lépp marché yéene kaay bi ne Henan Chine lañu ko joxoon ñu del si ci yor bi fekk fa docteur Babo Amadou Ba directeur général 3FPT mu naan fond Covid-19 responsabilité ministre yi daa engagé jàpp ne ministre yooyu ñu war a mën a topp la ndax yorin wu ñàkk sell wu ñu yoroon yooyele fond Covid-19 fonds monétaire international waxtu woowa ca libération ña nga ñuy yëgal ne mi ngi séentu croissance bu baax ngir Sénégal maanaam yokkute ci wàllu koom yéene kaay bi ne ndax ci atum 2025 bi jàpp nañu ne taux de croissance bu Sénégal mën naa yegg ci 8,4% yokkute it Le Soleil nga mel ni ku naan tëggi Sénégal yi mën nañu koo séenu ndax jantub aan bi ma nga ñuy xamal ne or artisanal bi léegi tey artisan wu Sénégal yi mën cee jot comptoir national bi ñu bëgg a taxawal journal bi ne dana tax or mi jafe woon ñu baree bari ñi koy liggéey ci Sénégal dana yomb ca ñoom FONSIS ak SOMISEN yéene kaay bi ne joxante nañu loxo ngir taxawal société de raffinage or goo xam ni moomeelu doomi Sénégal yi lay doon Mbaye John moom booba lépp journal ak yeneen yëgal ñu ne moo doon Moustapha Niasse ca alliance des forces du progrès AFP mi doon def congrès yéene kaay bi ne tabb na secrétaire général bu bees di Mbaye John mooma nekk député tey ca assemblée nationale L'Observateur ne remplacement historique bu Moustapha Niasse kay am ca AFP congrès bañ doon amal ci njeextalu ay bés bi journal bi ne Mbaye John lañ ca mujjee tabb muy secrétaire général AFP jamono jooja ca yor bi première dame Marie Khone Faye mi ngi yëkkati kàddu ci mois de l'autisme bi di weer bi ñu jagleel la
laago biñ naan autisme mu ne nag nanu fexe ba ñu amee googaleb laago kenn bañ leen beddi nous devons agir pour l'inclusion la wax ca boobaleb journal bi di la Soleil moom ma nga nuy xabaar ne daaka bu Medina Gunaas door na muy fukki fan yoo xam ne yéenekaay bi ne jaamu sunu borom ñaan ak jàng alquran képp lañu cay def plainte bi Mame Matar Gueye def mi àggise ngir pornographie verbale l'observateur waxtu woowu ma nga cay dikk ci li ONG islamique boobay ŋàññee artiste bi ba mu jaral ko mu dem kalaame ji ko ca kanamu yoon moom mi àggise yéenekaay booba ne tey jii lañu ko convoqué gannaaw plaintub Jamra googa ñun ca loola lañuy taxaw ñaanal leen kenn dal ak jàmm dig daje ëllëg inshallah. AGT News.